waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen ziyaaraat di leen nuyu di leen wax dal leen ak jàmm ci seen bii di Al Moukhtar di leen dalalaat ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéenay samay abonné te safoo seen bi ñu ngi leen di ziyaar di leen nuyu baax a baax di jégalu bu baax a baax def na ab diir gisu leen ñu dugal vidéo comme niñ ko baaxoon di defee ci yenn astuces yi ci wàllum téléphone ak yu ni mel ak lépp loo xamante ni am na njëriñ donc loolu mooy li nga xamante ni baaxoon nañ ko dugal ci seen bi. tey nag ñu ñëwoon andil leen mbir moo xamante ni comme niñ ko baaxee wàccul yoon boobu ba tey lu am solo la bari na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg te xamuñ mooy lan wala en tout cas des nañ ko maîtriser bu baax a baax a baax a baax moo loolu tax amaana ñu bari ragal ko et tout ndax arnaque la wala du arnaque en tout cas suñ vidéo bi objectif mooy lan dinañ leen leeral lan mooy crypto-monnaie ci wolof ba mu leer nañ ak lan mooy trading aussi ak lan mooy avantage ak ay inconvénients wu li nga xamante ni moom mooy crypto-monnaie premièrement crypto-monnaie mooy lan ok crypto-monnaie buñ ko waxee monnaie numérique la maanaam xaalis la waaye xaalis la boo xam ne numérique la maanaam du xaalis boo xamante ni da nga koy laal comme ni nga mën a laale CFA euro am ay kayit nii voilà donc premièrement la ñuy wax lañ naan la monnaie numérique la waaw boo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo boo xamante ni mi ngi utiliser li ñuy wax cryptographique waaw ngir sécuriser li nga xamante ni moom mooy bépp transaction boo xam ne daf fay jaar ak tamit mën a contrôler maanaam di mën a saytu li nga xamante ni moom la ñuy wax création nouvelle unité yi voilà contrairement nag ak li nga xamante ni moom mooy monnaie traditionnelle yi maanaam xaalis bi nga xamante ni moom ngeen xam moom la ñu miin muy CFA par exemple wala euro xaalis ba mën a doon dëkk ba mën a nekk da ngeen di jëfandikoo xaalis boo xam ne physique la mën nga ko am kayit wala pièce crypto-monnaie nag demeewul noonu maanaam comme ni nga xamante par exemple ma jox leen ci rek exemple sa Orange Money wala sa Wave boo duggee donc foofu yoretoo xaalis bi physique mais boo xoolee ay chiffres rek ngay gis donc même boo amee 1 million ñu defal la benn 1 tegal la ci juróom-benn 0 500 000 ñu defal la benn 5 tegal la ci 5 0 comme noonu crypto-monnaie comme noonu la xaw a mel voilà donc nekkul loo xamante ni da nga koy téye mais nag bien sûr boo ko bëggee def xaalis mën nga ko def boo ko soxla woon CFA tey am na yoon boo mën a jaar ba def ko CFA wala euro wala xaalis boo ko bëgg a def mën nga ko def waaw c'est-à-dire maanaam monnaie la waaye tamit dafa am valeur comme ni nga xamante ni moom la yeneen monnaie yi yeneen xaalis yi amee valeur waaw maanaam am na luñ ko mën a natte mën nga wax ne crypto tel wala crypto bi mi ngi tolloog nangam ci CFA wala mi ngi tolloog nangam ci dollar donc kon am na valeur comme ni nga xamante ni moom la yeddi amee valeur waaw waaye itam bokk na ci li leen xaw li ko wuutale ak monnaie traditionnelle bi tey mooy monnaie traditionnelle par exemple boo yoroon benn 2000 francs bi mënoo xëy suba mu nekk valeur 100 francs wala mu nekk 500 francs bu dee ci crypto-monnaie nag c'est possible maanaam volatilité bi maanaam prix bi ni muy varier ni muy yéeg ak a wàcce dafa gaaw voilà donc bokk na ci li ko wuuteel ak monnaie traditionnelle bi nga xamante ni moom lañ miin wala ñu koy wax stable coin wala ñu koy wax monnaie stable loolu lépp incha allah dinañ ko leeral ci suñ vidéo yi di ñëw donc kon crypto-monnaie defe naa leer na ci sa bopp léegi crypto-monnaie boobu nag mi ngi fonctionner ci technologie bu ñuy wax blockchain benn technologie boo xam ne dañ ko décentraliser maanaam amul ku koy contrôler par exemple comme par exemple CFA franc CFA am na spécial foo xamante ni fa la nekk fa lañ koy contrôler am na fu ñu koy imprimer di ko génne waaw bu dee lii nag demeewul noonu par exemple mënoo wax ne crypto tel wala tel fii lay génne ñi ñoo koy contrôler et tout déedéet voilà maanaam basé wu fenn wala benn dëkk wala benn kii crypto demeewul noonu donc dañ ko décentraliser technologie boobu nga xam ne ci lay dox nag muy technologie bu am solo boo xamante ni moom la ñuy woowee blockchain ak sécurité bi nga xamante ni moom moo ci am waaw léegi nag da ngeen soxla kon ñu jox leen ay exemple ci yan xeetu crypto par exemple ñu jox leen ci exemple crypto bi ci gën a mag moom la ñuy woowee bitcoin voilà parfois da ngay dégg parfois yenn nit ñi sax di jaawale bitcoin carrément ak crypto voilà maanaam mënuñu distinguer lan mooy crypto ak bitcoin ñu leen di wax ne la crypto la ci crypto yi waaye moom moo ci gën a mag waaw crypto buñ ko waxee moom moo ëmb loolu lépp yooyu yëpp crypto lañ leen woowee bitcoin benn la ci crypto yi donc mën nañ ci tudd bitcoin moom moo ci gën a mag moom lañ ci njëkk a créé aussi ñu créé ko en 2009 maanaam après crise bi nga xam te ne moom moo amoon Amérique en 2008 moom lañ ko créé
bi ci topp moom mooy par exemple Ethereum crypto bu siiw la wala ñu mën cee tudd tamit Ripple wala XRP donc yooyu yi ma leen limal yëpp ay crypto lañ voilà donc loolu moom moo nekkoon premier point bi defe naa kon lan mooy crypto monnaie leer na nañ ci sa bopp. Deuxième point bi mooy lan mooy avantage ak ay inconvénients wu crypto monnaie voilà avantage bi li ci tudd naa ko léegi bi ci njëkk moom mooy décentralisation bi waaw maanaam yomb la contrôler par exemple tey nga xam ne nu leen neexee lañ koy manipuler yombewul noonu crypto dañ koo décentraliser waaw maanaam amul fenn foo xamante ni dëkk sàngam wala dëkk tel ñoom ñoo moom lii wala ñoom ñoo koy jëfandikoo comme ni nga xamante ni ñoom la dollar américain yi di ko moom ko euro am fi ñu koy utiliser wala CFA am foo xamante ni spécial ñoom ñoo koy moom di ko imprimer nu mu leen neexee di leen ko joxee tout crypto demeewul noonu bokk na ci tam li nga xamante ni moom mooy avantage yi mu am moom mooy sécurité wu bi am ci transaction yi waaw maanaam boo bëggoon a transférer kenn daf da ngay soxla rek benn adresse ci moom mu jox la adresse boobu ci adresse boobu nga koy jaarale pour transférer ko sans ngay am maanaam ngay xam turam wala ngay am benn information boo xamante ne information personnelle la ci nit ki waaw adresse boobu rek mën nga ci jaar nga transférer ci nit ki li nga ko bëgg a transférer et tout bokk na ci avantage aussi crypto monnaie amul par exemple waxtu wala heure waaw heure bu mu mën a doon par exemple 24 heures sur 24 7 jours sur 7 amul tey par exemple contrairement ak banque yi par exemple boo amoon sa xaalis ci banque par exemple dimanche mënoo retirer sa xaalis boo bëggee dem ci banque par exemple nga dem fa wala et tout wala parfois nga dem gab bi am problème et tout loolu day xaw a jafe yenn somme yi tamit boo ko bëggoon a envoyé jaarale ko ci banque contrôle bi wala day xaw a day waar aussi tamit mën na yàgg mën na dire waaw ci crypto nag boo envoyé millions yi lu mu bari moins de 10 minutes ak nit ki fu mën a nekk ci àdduna bi mën na ko recevoir léegi loolu tamit kon bokk na ci avantage yi crypto monnaie yi waaw maanaam mooy sécurité bi waaye itam décentralisation bi waaye itam ak li nga xamante ni moom mooy accès bi nga xamante ni moom lañ ci am accès bu yaatu bi ak tamit possibilité wu mën a concurrencer li nga xamante ni moom mooy banque yi nga xamante ni moom moo fi nekkoon et tout donc lépp loo ci bëgg a envoyé 7 jours sur 7 24 heures sur 24 c'est possible wala lu gaaw nga mën ko def léegi sans problème donc looyu lenn la dama ci tudd yenn rek ci ay avantages li nga xamante ni crypto monnaie am na ko waaw ku wax avantage nag wax ay inconvénients maanaam li ci ñuul wala par exemple li ci xaw a doy waar tuuti waaw wala luñ ciy tiit bu ñu waxee ci inconvénients yi par exemple bokk na ci ni ma ko tudd naa ko ci kaw mooy volatilité bi maanaam prix bi ni muy varier dafa gaaw trop par exemple imaginez nga yoroon benn 500 000 nga dugal ko jënd benn crypto bu wàcc sa valeur 500 000 boobu nekk 250 000 wala mu nekk 100 000 c'est possible ci crypto monnaie waaye itam noonu la possible par exemple 500 000 boobu nga dugal nekk benn 10 millions léegi ci diir bu gàtt wala bu yàgg ça dépend ci ni crypto bi yëngoo rek loolu lépp c'est possible donc volatilité boobu mu am maanaam prix bi ni muy varier noonu gaaw loolu di soppiku voilà donc je ne sais pas xaw ma dañ koy tuddee inconvénient waaye aussi tamit parfois bu nekk avantage aussi voilà donc boobu moom moo ci njëkk parfois itam mais loolu déjà xam naa amélioré nañ ko mooy sécurité bi parfois ñu bari dañ ciy tiit voilà mais comme ni ma leen ko waxee technologie blockchain ku ko maîtriser wala ñi ko maîtriser dëgg-dëgg nekk secteur bi xam nañ ne lu am solo la maanaam lu am sécurité la aussi voilà peut-être nag ki nga xam te ni xamu ko maanaam dafa nekk secteur boo xam ne ki ciy dugg faaw mu maîtriser ko bu baax a baax pour mën a bañ a def yenn erreur yi voilà ok kon yooyu daal bokk na ci li nga xam te ni moom mooy inconvénient wu li nga xam te ni moom mooy crypto monnaie voilà beneen bi may tëjee ci wàllum inconvénient yi tamit mooy manque de régulation waaw manque de régulation maanaam dañ ko régulariser wut voilà maanaam amul reconnaissance carrément wala total par exemple comme ni nga xam te ni yeneen kii yëpp moom lay doxee waaw maanaam régularité boobu amagu ko waaw parce que am na réew yu ko nangu am na ñu ko nanguwut am na jeesaa ñoo xam ne ba léegi dañuy woy di ko xeex et tout donc loolu moom mooy inconvénient bi nga xamante ni tamit surtout bi ci gën a doy waar wala bi ci gën a fës boobu la parce que loolu parfois day xaw a nekk risque waaw boo xamante ni tey mën na tiital ñu bari wala ñu bari amaana sax bu ñu duggul loolu moom moo ko waral voilà mooy manque de régulation boobu ma wax léegi waaw
kon loolu moom moo nekkoon deuxième point bi. ñu jàll ci troisième point bi mu di wax nag léegi bi ñu xamee ginnaaw bi ñu xamee lan mooy crypto-monnaie xam aussi itam ay avantages am ay inconvénients am dañuy ñëw ci troisième point bi muy lan mooy trading crypto-monnaie wala lan mooy trading d'une manière générale. trading baat bi baatu anglais la comme ni ma koy faral di waxee ñi nga xam te ni ñoo nekk ci formation bi et tout trading baatu anglais la waaye weesu lu dul mooy commerce. waaw commerce nag ku ko wax jënd ak jaay. waaw jënd ak jaay kon loolu rek moom mooy trading. trading nag mën nga trader maanaam mën nga commerce lan ngay commerce mën nga def trading crypto-monnaie wala nga def forex. waaw par exemple ñi def forex ñoom ci prix ay euro wala dollar wala prix pétrole bi wala yu ni mel or bi ñoom looyu la ñuy trader. bu dee ñi nga xam ne ñooy def trading crypto-monnaie nag ñoom monnaie numérique yi lañuy faral di trader moom mooy ay bitcoin ay ethereum ak yu ni mel. donc ku wax trading comme ni ma ko waxee commerce la kon wax jënd ak jaay muy yaxantu ci wolof. donc léegi lan ngay jënd ak jaay moom mooy monnaie numérique yooyu ma wax mooy crypto yooyu. waaw lu mel ne bitcoin mën nga ko jënd mën nga ko jaay. voilà mën nga ko jënde par exemple maanaam daaw ci heure bii maanaam ñu ngi ci novembre daaw ci heure bii bitcoin mi ngi doon dar ay 15 000 16 000 dollars yooyu. instant bii nii fi may wax ak yéen mi ngi ay côté 37 000 dollars 37 000 dollars nga xam ne doublé na kii bi nga xam te ni moom la doon jar daaw. waaw doublé na ko ba tegal par exemple ki ci defoon ki ko jëndoon daaw ki ci defoon benn 15 millions instant bi ni may wax ak yow yaa ngi ci 30 nangam millions 37 millions wala 30 millions yi tegal. donc ci un an nga doublé ko. donc loolu kon moom mooy par exemple ci benn yi nga xam ne mën nga ko trader maanaam mën nga ko def di ko jënd ak a jaay. voilà donc comme bitcoin ni ma leen ko waxee mën nga ko jënd waaye jënd bi lan moo la ci yóbbu mooy da nga ko bëgg a jënd rek ngir def ci ay profit yoo xam ne maanaam ay niñ koy waxee ci maanaam nga am ci bénéfice. waaw bénéfice bu yaatoo yaatu boo xam ne beneen secteur mënu la ko may. voilà donc jënd beeg jaay bi loolu nga ci am objectif am da nga koy jënd ngir am ci bénéfice bu yaatoo yaatu. voilà donc mu nekk nag loo xam ne wuute na wala yemul ak beneen secteur bu dul moom maanaam ni nga ci mën a gaaw a amee bénéfice yemul ak beneen bu dul moom. donc comme ni ma ko waxee woon sànq nag volatilité bi maanaam ni muy yéeg ak a wàccee dafa gaaw soppi ko noonu waaye loolu lépp rek. am na lees noo xamante ni mënees na koo xamee ay mandarga loolu mooy li ma koy waxee faaw nga def formation pour maîtriser yooyu yëpp. voilà donc kon trading ni ma ko waxee moom mooy commerce maanaam mooy yaxantu jënd ak jaay. kon xam leen ne monnaie yooyu ma leen wax ni am na plateforme yoo xam ne boo ko bëggee jënd mën nga fa dem nga jënd boo ko bëggee jënd boo ko bëggee jaay nga jaay ko. boo bëggee yoree CFA bëgg ko def am na foo mën a jaar jël CFA bi def ko ba àgg ba mën a jënd. waaye itam boo ci amee bénéfice aussi itam xam naa ñu bari loolu la ñuy xaar ndax di nga ko mën a yor bien sûr di nga ko mën par exemple mën nga ko génne CFA nga yor ko kayit comme ni nga ko soxlaa wala ni nga ko bëggee. voilà donc secteur bu am sécurité la bu nekkul tamit arnaque. voilà itam ni ma ko waxee même si par exemple mën nga ci gis ñoo xam ne dañ koy utiliser pour arnaquer nit ñi maanaam ngir nax nit ñi et tout waaye loolu lépp day aajowoo nit ki def ay propre recherche am maanaam def ay gëstoom defal ko boppam xam mooy lan xam ñi nga xam te ni gis nañu nekk ci bu leen mënee laaj mu laaj leen. waaye itam même bu leen mënta laaj fi jamono toll langue boo mën a am boo demee Google nga bind nga laaj mu indil la information yi nga soxla yëpp ci secteur boobu. ginnaaw boo ca jógee nga dem defi formation def formation pour maîtriser aussi secteur bi. voilà donc loolu moom moo nekkoon troisième point bi. donc trading moom ni ma ko waxee jënd ak jaay la. yi ngay jënd ak jaay nag moom mooy crypto yooyu wala bu ñu waxee trading crypto monnaie li ngay jënd moom ay crypto ngay jënd. voilà moom bi ci gën a siiw nag mooy day trading bi nga xam te ne moom la ñuy def maanaam ki nga xam ne day exercer métier bi carrément nga xam ne moom journée bi day am objectif par exemple journée $50 $100 $500 moo xam selon capital am li nga xam te ne moom la yor ak objectif bi nga xam te ni moom la am ngir gagner ko par journée. donc loolu moom mooy trading mën nga ko def maanaam day trading comme ni nga ko wax moom moo ci gën a siiw waaye itam mën nga def investissement long terme aussi. voilà muy holding staking et tout mais yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne incha allah suñu vidéo yi di ñëw dinañ ko gën a leeral gën ko yaatal pour ngeen comprendre yooyu yëpp incha allah rabbi. donc kon ñu ngi leen di jaajëfal loolu moom moo nekkoon vidéo bi defe naa xam ngeen lan mooy crypto monnaie xam ngeen ay avantages am ak ay inconvénients waaye itam xam ngeen lan mooy trading de crypto monnaie.
donc voilà donc foofu la ñuy jeexale di leen wax jaajëf ba beneen yoon incha allah rabbi jërë ngeen jëf